bismillahi rahmani rahim almaqamatu althalisatu wathalathun ñu ngi ci maqaama fanweer ak juróom fanweer ak ñett maqaama fanweer ak ñett ñu ko wax at taflisiya mu ne xakkaa nettali na alxaaris ibnu hamaam xaal mu ne aahadtullah dama kóllëranti woon ak yàlla taala mud yafaaitu dippi ma nekkee waxambaane lan an la u aqira na dootuma yéexi asalaatu julli mastataatu lu ma man fa konte nekkoon naa maa jawbil falawaat ànd ak bët mandi yi wala wil xalawaat ak noos te jamonoy weetaay yi uraa'i dana sàmmonteg aw xaata salaati heure julli yi de wa uhaadir ma daal mooy tandiku min ma sami fawaati bàkkaaru faat julli ba waxtu wa passé wa ida rafaxtu ba mu masaana ànd fii rihlatin ci benn tukki aw xalaltu wala ma wàcc bi xillatin ci benn quartier marhabtu damay yaatal bi sawti daa'i kaddu kay woote ilayha jëm ci julli waxte dituma roy bi man képp koo xam ni yu xaafizu dafa fonk alayha julli fattafax yàlla def nag xiina daxaltu keroog ba ma duggee dëkk bu ñuy wax tafliis an sallitu yàlla def ma julli maa zumratin ànd ak benn mbooloo mais ma faa lii sañu ñàkk lañ fala ma qadina ba ñu pare asalaatu ci julli ga wa azma'na ñu dugg al infilaata yolleeku pour ñibbi barsal accès feeñ sayxun benn paa baa di laxwati boo xam ne mi ngi feeñ paralysé dafa paralysé paa bi dafa laago baali kiswati muy aji rapp yëri yaa ngi rapp wal xooti an kattan amatul kattan fa qaal mu ne azamtu ala man xuliqa ngalawaay damay ñaan képp koo xam ni xuliqa bind nañ ko min tinatil xoriyati ci bënitu gor muy gor piir wata fa waxa mu namp daral asibiti meewu ngor meewu jom daral asibiti meewu jom la namp illa ma takallafa lii ñaanuma ko lu dul rek mu toggoo mu jéem a engagé lépp satan benn xaar tuuti rek loolu laa ko sant wastama mu déglu mi ni ci man nafsatan benn wax kese su ma loxoo topp bu ko neexee alxiyaaru mu tànn min baax du ginnaaw bi mu dégloo wa bi yadihi nekk di ci loxom albas lu joxe war raddu ak lank bañ a joxe fa àqadalahu daal koy fasal alxamu gars yi alxuba farankulaa yi ñu toogaat bu baax war saw ñu sax am saalaruba comme ay tund ne dégg falama anas ba mu yégee xusna insaatihim seen rafetuk ci àllantu wa razanata xasaatihim ak seen diisu jemburaay seen xeer yu diis day tegtale personnalité xaal mu ne yaa ulil absar yéen borom gis yi arraamiqat yi di way ne jàkk xool wal basair borom gis-gis xel yi arraiqat yu yéeme lu ne la ñuy analyser ama yuux nii ndax dafa jariñul al iyaanu jàkkaarloo jariñul wala doyul jàkkaarloo koy doy na anil xabari xabaar ñu di la xabaar kay jàkkaarloo mu gën a wóor wa yéen bi xanaa dafa solowul adduxaanu saxar ani naari nelee safara la kay xool leen say bun bejjaaw laa ihun bu fis wa waxnun ak doy di faadihun bu leer wa daa un ak jàngoro waadihun bu feeñ wal baatinu baatin faadihun boo xam day gàcceel borom wala xat kunti nekkoon naa pourtant wallahi mi man di ko xam ne malaka amoon na alal amoon na nguur wa maala mu am alal wa waliye mu géré woon wa aala mu njaboote mu amoon njaboot wa rafadu mu daan xonte wa anaala mu daan maye wa wasala mu daan jokk ay relation wa saala mu daan song noon yi falam tasal waaye continue al jawaihu jëye yi musiba yi tas xatu dégg nga di ko faagaagal wa nawaa ibu tolof yi tan xatu di gabbu xatal wakru ba tàgg ma kër ga xafrun mi nga weddi ñëpp dem nañ wal ka fu tenq bi sifrun zéro dërëm dara amu ko wa shiaaru sama njiit laay doon lor la dama nëbb rek nopp yi wala aysu dund bi murun mi ngi wexat wa siwetu xale ya sama xale ya te daaxaw na ña ngay jooyoo mi na tawaa ngir xiif waaye te mën naaw na ñuy mébét musa sat nawaa yàbbitu xoox sax ko leen ko joxoon wala ma aqum nag taxawuma haadal maqaama place bi assaa ina bu ñaaw bi wa ak sifu lakkuma di leen wuññil addafa ina sama yu nëbbu illa baada ma soqiitu ginnaaw bi nga xam ne man ñàkk naa sens te xeedi wa loqiitu ñu paralysel ma wa subtu ma bejjaaw mi ma laqiitu ngir li may dajal ci ay coona ay waay fa layti ne yàlloonte man lam akku nekk ma woon baqiitu di dund sama te awaxa topp mu naqaroo te awahal asif comme naqaroo ku jàq
wa ansada mu daal di woy bi sawtin ci kàddu daifan bu faible nee na aska maa ngi jàmbat ila rahmaani jëm ci yàlla subhanahu musallimi taqalluba dëhër changement jamono wa udwaano ak noonu gi ma jamono noonu wa haadisaatin xew-xew yoo xam ne xaraat fëgg nañ marwati sama xeer boo ko fëggee day metti wa xawadat ñu mabbu majdi sama ngor wa bunyaanuhu ak sama tabaxu ngor wa tasarat mu ñu daal di fàq ñoom lot xew-xew yooyu roodi sama bant wa yaa way la man woo naa toskare koo xam ni tëx tusar day fàq al ahdaaso xew-xew yi ahsaanuhu ay banqaasam wa am xalat mu daal di bekk waral rab yi sama kër xataa jarat ba lax gàddaay dem men rab yi jóge sama kër al moom xilo bay aji bekkoor jërzaanoho ay kaña fu am dara lay ne kañe dañoo dem seen yoon wa xaadarat ni moom ñu bàyyi ma ñoom tolof yi xaa iran may aji gëlëm baa iran di aji lambu kenn faaleetuma u kaabi damay jànkonteg al faqra ñàkk wa asjaanoho ak i njàqareem min baadi ma kuntu ginnaaw ba ma nekkee aqa sarwat ndi borom koom-koom ya sabu daan diri fii namati ci xéewal ardaanahu ay mbubam yaxte butu daan giro alaafana xaaraankat yi awraaxoo xaalisam wa yaxmudu daan sant asaaroon reñaankat yi neeraanoo safaraam berndelam fa asbax daal di mujj nag al yawma tey ka àllam yàkku nekkul aanahoo dégg nga di ko dimbali masoon na ko dimbali addahru jamono alis mi nga xam ne aanahoo moo ko bëtal ñëpp di ko xool ngir ni mel was war a daal di njooy ñëwatul sama kër man kaanu ko nekkoon zairan la ko doon ko ziyaare wa afa daal di sib aafil orfi ki daan xaaraan yoom sib na sax erfaan hoo xam waa ji bëggatu koo xam fa hël fatan ndax am na fi benn waay boo xam ne yahzunoo dana ko jàqlo maa yaraa li mu gis nii min dóora sayxan ci loru benn paa boo xam ne dëhëroo jamonam xaanahoo moo ko war fa yafraj mu daal di wuññi alhama problème yi alisi bi nga xam ne hëmmoo moo ko yitteel nii wa yuslah mu yewenal asana mbiram alisi bi nga xam ne saanahu moo ko taasal xaala raawi nee na fa saba daal di jeng aljamaatu mbooloo ma ila an tastasbito pour ñu téye ko li tastanjisa pour ñu génnee xubhatoo li mu denc ñu xam dégg nga am na lu muy nëbb xañ na wa tastan fi ñu fëgg xaqibatoo mbuusam est-ce que du am lu rat waxin la fa qaalat lahu mbooloo ma ne ko xad araf naa xam nañ qadra rutbatika sa dayoy garaat sa niveau garaat waray naa gis nañ dara mus na teg sa sotti xiin xam-xam bi ni mu bare fa araf naa xamal ñu daw xata soxbatika sa dattu giir ban giir nga bokk wax sër nga wokk alisaama siiñ mi an nisbatika wan wax kan mooy sa askan ñan ñooy sa askan rek fa arada mu dumóoyu irada man comme dumóoyu koo xam ne moo ne dañ koo nattoo bil inaati sonlewaatee aw busra wala dañ koo bégal bil banaati ci ay doomu jigéen wa jaala mu commencé yàlla andi jëppi adaraati lor yi nee na lor baaxul way ta afu mu naan cim min ta xayidul muraati ngir nii sag mbañum rus neen nit ñi amatu sax lu ñuy rus suma an sa topp mu daal di way bi la seen ci kàddu saadi an bu xumb wa jar seen mais waa dégg nga boo xam ne xaadi on ku ko dégg mu nax la de parce que da nga yaakaar la mu wax am na nee na la amro ko gëñ naa sa dundi ne maakulu far nekku ne bépp banqaasu garab yadu la dee teg la janaaxu meññentam allesi bu neex ala asli ci cosaanam de fa ku lekk rek maa xalaalu neex xiina tuutaa bihi saa buñ la ko joxee waaye wala tax sal bul laaj mukk a sëhda xëbul lem bi ni mu neexee an nax lii ban yamba ko lem lu ci sa yoon wa mayis na nga xamme isa maxta sarta boo nalatee alkuroma pampal muusi so la fata asrika sa selluk nal min xallihi boo xam ne bineegar kese lay doon li toxali pour nga seeral boo dee jaay wa toor xisa nga yombal an xibarit tekk ci xam-xam bu wóor wa tasri nga jënd kullan lu ne sira mislihi njëgu kemam li mu war a jar fa aarun gàcce la de alal fatini ci ko am xel allaw zax yi koo xam ne garmi la du xoolul xamisati dugug ak waye di fi aqli ci xelam xaali neen fas daxamu kontaan loo alxawma gaayee bi zakahi ci intelligence am wa dëhëihi ak njommalem ay fem lay def waxtala bu mu nax leen bi husne adaihi ci rafet na muy joxe xam-xam bi ma adaihi ànd ak jàngoroom di ko dal xataa jamao la ko ba gaay dajaleel ko xabaa yaa xuban way ndëxanteefi poos yi liñ dencoon lépp ñu génne ko wa xafaa yaa suban way laqoy nafa yi sax gaay génne nañ ko jox ko wa qaala lahu ñu ne ko yaa xaasa yow mii innaka naka yow xomte dangaa biiw comme ni ceel yi biiwee ala rakiitin ci benn sayaan ba kiitan bu ngiis wata arata nga dikk li xal yitin ci benn ndàmb mooy fu yamb yi denc seen lem xal yitin bu weddi
daanakaal fekkoo fi lu am solo daal faqus na nga jël kon haasihi subabata xot-xot bi tooy tuuti tooy la rek amul solo wa hëpp haata nga jorte kon ni laa xata rate woo wala isabata jamuloo boo doon rëbb rate woo mais jamoo la parce que affaire amul solo waaye fa nazala mu wàcc xuluhum seen lu néew loolee manzilatul kusri wàcc waaye lu bari wasala mu jokkale xaboolu hoo nangoom be sukkur ci delloo njukkal sant lool gërëm suma te wala topp mu wane ginnaaw yajuru di diir siqo wetam gi wa yén xa bu ma ngay giir bil xabti ci tëñëxi turaxoo yoonam di jëm forcé teewul ma nga laagu xaala al muxbir bi hasil hikaaya ki nettali histoire bi nee na fa suwéra li ñu netaalal ma ne ànd ko gis ngeen waa ji muhiilun pexekat la li hilyatihi melokaanam bi da ko fexe mutasanni'un dafa fabriqué fii misyatihi doxinam bi kii laggiwul doxinu ku fabriqué doxinu laggi ak ku laggi bokkul de mutasanni'un dafa fabriqué fii misyatihi doxinam bi fa naxatu ma daal di buur na bërit jóg alhëjuma topp min haajoho yoonam wa ax foo ma xañtu adrajoho fa mu jaar waxoo yàl xasu ne mi ngi may géndeeku nag sasaran ci rog di ma xoole ka koti bëgguma topp ko xam naa wa yow si on ma di ma beral loxo hëjëran tongu nangu la wax ak man xataa isa xalaa ba weet a taarix suñu yoon waa am ko na jàpp ne nag a taxiix wax dëgg booba nag nasara ilay la ma xoole nasara man kon xoolu koo xam ne xëssa bég na wa bassa mu kontaan wa maa xada mu sellal baadama xassa ginnaaw ba mu trisee waxaalu mu ne ma inni dafa mel ni man la iqaalu ko dama la jorte yow axaa xorbati ngay borom tumuranke di da koo fii de wa raida soxbati ngay sàkku ànd ko àndal fa hël lakk est-ce que yow bëgg nga fii rafiqin àndandoo boo xam ni yar fuq bi ko da la yërëm wa yor fiq mu di la dimbalee wa yan fuq alek mu di la jaral boo ànd ak moom da ngay jar nit ñi faale la wa yéen fiq muy finance alalam ci yow est-ce que bëgg nga kooku faqulta lahu ma ni ko law ataani bu ma dikkaloon haasan rafiqu xarit bu mel nii wallahi kon la ataani ma xam ne dikkal na ma a tawfiqul ilahi dëppale yàlla fa qaala li mu ne ma xad wajata am nga ko faxtabit ki kooku jarañee nga wastakramta tedd waneel xamal ne tedd nga fartabit na nga ko téye moom xarit boobu su ma daxi ka topp mu ree ma leen ab diir wata masali li mu daal di may soppalikul basaran sawee nit njaay ko dara dalul ju xocc yaram bi dara sikku ci fa isa ndek huwa sayxunaal suñ sëriñ bi asaroji abu zeydin la wallahi laa xalabat amul benn changement ndeke bi gis mi ci yaram ba laggiwul wala subhata lënt amul fi was mi ci melokaanam dara dalu ko fa farituma kontaan bi loxiyati ci daje gi ma daje moom d'abord wa kasi bi laxwati ak fenuk paralysé nga ndeke dara dalu ko wa xamum te ma yetti woo bi malaamati yaddu ko ala so i maqaamati ci bonuk ay taxawaay bi muy def nii fa saxa mu ubbi faahu gémmiñam wa an sada mu woy qabla an alxaahu amaama ko yedd mu ne ma man zahartu bi rasin li kay ma yuqaalu faqirun yu zajji zamanal mu zajja zahartu feeñal naa bi rasin ak rab ne damaa rab li kay ma yuqaalu pour ñu ne moom ndeysaan faqirun ku ñàkk la yu zajji day màng zamana jamono al mu zajja ba bu ñu màng day dabu réer ndeysaan waaye wérul wa asartu ma feeñalal li naa si nit ñi ne anni xat fulit dama paralysé fa kam naa la bar na bu amee xal bi sama xol bi ci lii maata raja lim yaakaaroon lépp waa gis nga walaw la rasaasat bu dul wante rapp-rapplu lam yor sa li kon kenn du ma yërëm ba di ma jox walaw la tafaalu ji bu doon di paralysé lu maa ngi nii laago bu doon loolu lam alxaduma dajeg fol ja ngañaay xool li ma am ni par occasion suma xaali innahu li wóor te wóor lam yëpp xa desul li pour man bi hasil ardi ci réew mi martaon farukaay ñaay naa lépp wala fi ahliha waa réew mi amatu fi mat ma on xememtif dañuy nande fi in ko de boo nekkee nag en rafiqa di xarit bi nga wax fekkee sama xarit nga fa tariqa ay ñu dem fa sër naa ñu daal di dox min ha jóge ci dëkk ba mu ta jarri day ni ñun ñaar kese wara foxtu ma ànd ak moom amee ni ñaari at ajëra day ni yu mat sëkk fa kunti nekkoon na ala an asabuhu bëggoon a ànd ak moom maa istufieg maa ngi dund waaye fa abba lànk nanguwul addahru jamono al musita bay aji teqale moo ñu teqale wasalaamu aleykum wa rahmatullah